këru John Cena kase moo tàkkul foofu ca Los Angeles California ci lakk gu métti gi amoon fan yee ndaxte dafa daan téye kaamelu alquran di ñëw ci ring bi bu musaana joué mani leen loolu amul kër gii du këru John Cena ku yàgg seetaan WWE xam nga John Cena bu baax te yàgg ngaa seetaan ay marcham te xam ngeen ni John Cena musul jël kaamelu alquran di ko indi ci biir ring bi musul am kër gi nag du këru John Cena kër gi nag benn acteur américain ko moom buy wuyoo ki turu Mel Gibson après événement yi génn na def benn communiqué ci benn télé bu mag wax na ni nee na image yu bari yi ngeen di gis ci internet nekkul image yu réel ndaxte lépp ngeen gis tàq-tàq bi dëgg la am na mais lépp dañ ko orchestré lépp dañ ko mise en scène état bi moom moo ko def uniquement pour effacer foofu ay preuve lakk-lakk bi am na mais nekkul loo xamante ni si moom lañ ko foogee ndaxte dañuy waxoon ni Hollywood dafa lakk ba jeex tàq mais bu ñu xoolee bu baax Hollywood lakkul defu dara te image buñ ko zoomé bu baax di ngeen gis ni am na yenn partie yoo xam ne lakkul moom nag expliqué na mbir yi ñoom fa dem li ngeen gis yëpp nekkul loo xam ne réel na mise en scène kër gi nag ñu bëri ñu ngi naan John Cena moom moo ko moom ndaxte daf daan teg kaamil alxuraan bu daan ñëw si ring bi di jouer si man leen loolu fausse information la amul kër gi John Cena moomu ko bañ na ko sax foofu nga xamante ne si ma fa la lakk gi am John Cena mi sax amu fa sax rëdd ba fay am kër képp ku la wax ne kër John Cena la ne ko loolu amul fausse information la kër gi benn acteur américain moo ko moom te mi ngi woyu ci turu Mel Gibson ay ca